salaamaaleykum sëñ bi. maaleykum salaam soxna si ñu ngi lay nuyu ginnaaw bu ñu sant yàlla julli si yonente bu tedd gi sallallahu alayhi wa sallam. noo tudd. Abdoulaye Sibi laa tudd ñu gën ma xam si papa Bez gën ma si xam ko waa mbokku taalibe bu nag. naan jërëjëf borom Touba jërëjëf borom Touba waaw boo ñu laajee safar moom dañ siy sawar lool moom pour tontu si ñun ay tout tànk nañ depuis 2006 ba léegi ñu ngi si wàcce ay safar bi depuis 2006 ñu teg ay café benn baraade la ñu teg defar tuuti mat leen di ko joxe ñuy dem di dem ba tey ñu ngi si 2020 loolu xam nga loolu yàgg na kon sant yàlla ba ñu dem ba ñu teg ay nag loolu sant yàlla la mooy war ne mbirum Serigne Touba amul tànku ginnaaw tànku kanam na am moo tax tey gis nga ñii fi toog ñi ñëpp macha allah am mag lu ndaw ñëpp jàpp nañ si liggéey bi di waajal bisu màggal bu tedd gi Serigne Touba soo màggal gi ren na am mu nañ ko santalee boromam si bisu màggal gi mooy 18 safar bu ñëwee kon lu waay loolu def yëpp da koy bàyyi nekk si 18 safar bi ba keroog màggal gi bésu màggal gi ñëpp sentir seen bopp berne nit yi lekk naan sant yàlla santale ko suñu borom sant yàlla bu baax jàng alxuraanu karim jàng xasida mi di sant yàlla loolu mooy moo waral bés mi. acca mi ngi noonu kon tout tànk yi yal na leen fi yàlla ak yonent bi Cheikhul Khadim bàyyi ngeen yàgg koo def di yàgg bëggal yoonu murit ngeen yàgg koo taxawee yàlla ak yonent bi sëñ Touba may leen nga nekk ay magu kilifa ay mag yu am ñam waaye nekk ay mag yu diine lislaam ci barke Cheikhul Khadim mi nga xam ne moo tax ngeen di liggéey salaamaaleykum baay maa ngi lay ziar sëñ bi. waaleykum salaam ñu ngi leen di ziar di leen jox seen wàccaay di leen baalu àq di leen ñaanal site bii yàlla na ko suñu borom yokk ni jumaay Touba. Medina TV. Medina TV yàlla na ko suñu borom yokk ni jumaay Touba yàlla na ko sëñ Bamba teg la ko jërëjëf. jërëjëf kon loolu la woon.